أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokk ñu ñëwaat ci sunu xadiisu bis bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci téere bi tudd Umdatul Ahkaam sarxu bi Taysiirul Allaam ñu ñëwaat ci suñu xadiis ñaar fukk ak juróom benn ba léegi ñu ngi ci rek li aju ci ak laab ndax laab day buntu bu yaatu boo xam ne fii lu bari ci jaamu yàlla yi da ciy aju li cay sart nit ki am ak laab moo tax lu mat a sonn la lu mat a xam laatim nag waaw ndax araab yi dañuy wax ne lépp loo xam ne fii dafay war la la fay eggale day war waaw lu mel ne bu fekkee ne yéeg ci terrasse bi dafa nekk lu war kon faaw escalier yi day war ndax ci nga mën a jaare maa laa yatimmu bihi alwaajib fa huwa waajib aw kama xaalu mu ne an anas ibni malik radiyallahu anhu qaal jaa acraabiyun fa baala fi taifati almasjid fa zajarahu nnaas fa nahaahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصنوب من ماء فأهرق عليه حديث بي بخاري نتي نكو بوبا نك موي گنا گودي بي بوبا تگنا جا يونت بي صلى الله عليه وسلم امنا لوم كو واخ اعرابيه امنا لوم كو واخ دا كون جاك yi dañ ko tabax ngir jaamu yàlla ak tudd yàlla araab yi nag moom it lam ci tegoon mooy allahumma arhamni wa muhammadan wala tarham maana ahad yow yàlla yàlla nag ma yërëm maag muhammad dong bu fi yërëmat keneen bu dee ci buxaari am na kii boo xam ne moom it loolu la fa dolli mooy jëlee na ci anas ma radiyallahu anhu mu ne ab araab yi buñ ko waxee mooy ab kaw-kaw bi maanaam mooy koo xam ne si daal dëkke wut woon ca taaxee ci jamono yi yooyu nga xam ne ci Makka ak Medina dëkk yi ko waroon dëkk yooyu mooy nekk taax bi arab yi mooy kay jóge ca àll ba nga xam ne moom ma nga ca sàmm maag yooyu rek waaw ñëw nag ñoom sax saxaaba yi dañ daan yàkkamte ñu mel noonu ñëw ndax li ci ëpp buñ daan ñëw daanañ am bind ndax danañ def dara wala ñu laaj dara loo xam ne fii dees na ca amee bind nee na fa baala fi taifati masjid nee na moom toog safa tuur ndox rek nee na dem ci ko ñu jàkk ji tàmbali saw nee na fa sajarahu naas nit ñi daal di koy jajji ba ko pamtee noonu ndax comme ñoom liñ xam ci jàkk mooy julleeg jaamu yàlla lee ci aju bu ñu séenee benn yoon benn waaye bu jógee fële rek bëgg saw ci jàkk ji loolu moom day rëy ci yow ndax mosoo koo gis biñ ko bëggee defa nahahumu nabi sallallahu nee na yonente bi ne tere leen ne bàyyi leen ko woon egg ba mu eggalee ne fa lama qada bawlahu ba mu tuuree ndox ba eggal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di digal nag saxaaba yi toogoon ca moom amaru nabi sallam bi sanuubin min ma daan ne indi leen ndox ñu indi sanuub mooy baag bu fees dell ak ndox fa uhriqa alayhi ñu daal di koy tuur fa mu tuuroon ndox bi mu noppee yonent bi sallam daan ne ko yaa haada maanaam jàkk ji tabaxuñ ko ngir lii dañ ko tabax ngir tudd yàlla ak jaamu yàlla am waxee loolu mu daan ne ko yàlla nag ma yërëm yow yàlla maag Muhammad dong waaye ñii moom bu fi yërëmaat keneen yonent bi ne ko ne yaa ngi xatal nag lu yaatu te mooy yërmaande yàlla moom dafa yaatu bu ko jéem a xaj kenn kon gis nga li tax mu wax loolu mooy comme ñee dóor bi ñu ko naroon a dóor ak yooyu yonent bi tere leen ko moom loolu la kontaane moo tax rek mu ñaanam googu te gis nga araab yi comme ni ñu ko doon waxee jamono yooyu ñu xawoon a kaw kay buñ daan dikk rek daanañ def tojaaji waaw yonent bi salaam dañ ko yónni moom ngir bégle ak yombalal ak xamlee tim waaye tim gis nga xikma bi ci nekk mooy mu tere ko ñu bàyyi ko ba mu tuur ndox ba eggal ndax buñ ko bàyyiwut mën naa taqalaat feneen
te buñ ko bàyyee nag fa muy tuur ndox foofu dong lay doon te bu foofaa foofa moom dana neex a lijjanti waaye boo ko dóoree wala nga kii ko rek du arrêté bu boobaa dana taqal jàkk ji ci barab yu bëree bëree bëri kon li ñu jëlee ci xadis bi mooy ba ca njëkk mooy am saw bu nekkee ci suuf boo ca sottee ndox rek laab na boo ca sottee ndox laab na jërul tonni suuf sa ndax loolu dégg nañ ko ci xadis bi yonte tanag tonni wut suuf soo sa ndax jàkka yooyu péréwuñ ko woon waaye nekkul di tonn suuf sa waaye daa jël ndox rek sotti ca kon loolu da nga ci dégg ne day laabal sobe moo xam ne si am saw la ba ca toppaat mooy ormal jàkk ak laabal ko ndax saxaaba yi li taxoon ñu naroon a dal ci kawam dañoo xamoon xormay jàkk ak jàkk ni mu laabe kon kenn waru caa def luy nuru sobe moo taxoon ñu nar koo attaqué biñ ci déggaat mooy yaatu dënn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam niñ jubbantee arab yi boobu mooy kaw boobu ci ak nooy ne leen bàyyi leen ko bam tuur ndox ba eggal waaw arab yi moo ngi daal di wax la mu wax ba ca toppaat mooy bu fekkee ne ay maxaasid mooy ay lor dafa dajaloo kon bu boobaa dañuy wax ne da ngay jël ba ci gën a tuuti ndax lan lor yi dajaloo na mooy lan saw ci jàkka ji lor la waaye dóor koo tim lor la waaye arrêté saw maatim lor la kon léegi ban moo ci gën a waya mooy ñu bàyyee ko mu saw bu mu eggal ñu daal di jëfandikoo lii mooy jël ndox tuur sotti ca mu la jaay na jàmm ne ñooy ñu jàngal ko xamal ko bu ëllëgee du ko defaat waaw ndax loolu doon tuur ndox ba mu yàgg nga dagg ko loolu dañuy wax ne ay feebar mën na cee juddoo comme ay feebar mën na ci juddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xam ne bàyyi leen ko ba mu eggal ba ca toppaat mooy sori dëkk ville yi ak di jaxasoog nit ñi loolu day waral li ñuy wax ak jafaa mooy ak koom ak gu réer bu fekkee da ngaa beru rek jaxasoo woog nit ñi li ëpp luy xew doo ko xam kon kii xam nga ne xamut ne woon moom jàkk duñ ci tuur ndox waaye ba ci topp mooy ar rifqu bi ta'limi jaahil ndekete ku réer xamul dara boo koy xamal danga koy ànd ak teey waaye def ko ci ak ñeewante ngir mu mën a xam lii bu boobaa du ko sikk waaye bis boo ko forcé wala nga ne ko tay rek nga xam ko wala yaa ko tay jàkk ji ngay saw nanga mi naam duma ko bu boobaa moom ci boppam waaja mënoon naa génn ci lislaam ko daal di dem dootu fa jaaraat waaye ñeewante gi ñu ko ñeewante yontu sama def ci xamal gi mu ko xamal ne ko fii kët dañ koo tabax ngir jaamu yàlla fii dañ koo tabax ngir tudd yàlla waaye kenn tabax ko ngir tuur ndox comme ñi nga xam ne si àll ba moom boo nekk ci àll ba fu mu la jotee nga def ko fa déedéet loolu tax koo jóg waa ji daal di dal xam ne moom mii kën ndeke lim doon def du yoon kon ku réer boo koy xamal danga koy xamal ci ak teey bu ko defee mu mën a nangu sag laabiire waaye boo taralee rek ca na nga koy xamale wala par force dafa war a xam wala moo ko tay rek bu boobaa dana féttéer lu dem dootu jëriñoo loolee yiw bu bari woowee dana ko xañ te la ko koy xañ lépp mooy na nga ko joxe loolu ko jëlañ ko dégg ci xadis bi ngir bañ a guddal ñu yemale foofu incha allah yu bëree bëri mi ngi ci wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.